bi monsieur le maire Barthélémy Diaz di président mouvement Sénégal bi ñu bokk ànd ak délégation bu rëy ci wàllu góor ak jigéen ñëw tey fii ci dëkk bu tedd bii di Touba lu ko fi indi mooy joyal yéeneem ak taxawaayam ci màggal gi ni ko Baye Abdoulaye Mbaye Pekh waxee léegi yéeneem mooy lu mu am ak lu mu man bokk kook ñi mu am ñépp ñëw jàppale leen ci bis bi sàkku ñaan def ndimbalam waaye rawatina it li nga xam ne moom la fas yéene bëgg ko ci réew mi yépp mooy ñun ñépp kenn ku ci ne lu ci sa taxawaay ak sa man-man nga def ko kon Mbacké Balla président Barthélémy Diaz yor mouvement Sénégal bii ñu bokk ci suba la xëyee Ndakaaru jël ay mbokki boppam yépp ànd ak ñoom ñëw jaar nañ ci sa mbokk mu tedd ma sa baay sa mag ma di Serigne Mountakha Bachir wàcc kër Serigne Moussa Nawel ziar ko dem ci Serigne Sidi Abdoul Lahat wàcc fay ziar ko mu ne day ñëw fii ngay sëriñam di soppeem di xaritam di léppam te mu am yéene ci réew mi ne day ñëw rek dëkk loxoom waaye def ci ndimbalam ci màggal gi lu nit di def ak lu mu mën da ngay fexe dimbali sa kilifa ci la mu bëgg ndax kilifa soo ko fonkalee la mu am mu bàyyi la xel te lii it amuleen lu ko ëpp kon ci kàddu yu gàtt yooyu président Barthélémy Diaz mu ngi lay sant di la nuyu di la ziar di ñaan yàlla yokk sa wér yàlla yokk sa sutura te lii ñu sumb ci màggal gi yépp yàlla may ñu kattanu yegg la ko ci kàddu yu gàtt yooyu la waxoon ne ànd na ak délégation bu rëy ci wàllu góor ak jigéen ak képp ku mu bokkal rek liggéey bi waxtu wee xat ñu ngi jéggalu ci kàddu yi nga bal ñu àq bu baax Mbacké Balla rahmatullahi taala wa barakatuhu wasalaamu ala man ittabaha al huda Sëriñ Tuubaa loolu la daa binde kon ñi ngi delloo am nuyoo bu baax a baax Barthélémy Dias ak mboolem délégation bi mu àndal bépp te bu juddee Badara Baro mu mën a yóbbaale ñëpp di leen nuyu bu baax a baax ci màggal gi ngeen ñëw ànd ko ñun ndax ni ma koy waxee rek Serigne Touba daa waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la wax see na ma ci sant la yàlla loola nag day mel ne xamoon na ne suñ borom wuyunu ko ci moo tax màggal gi Sénégal yi yëpp def ko seen yëf def ko seen moomeel ba ren ji nag yàlla def ci kàttanam na gën a daaw màggal gi jàll ci laa bind leetar ngir bëgg ñu yóbbu ko UNESCO ngir mu nekk alamiya ba yàlla def mu sotti kon yéen seen dikk ji day mel ne ci firndeel ci loolu kon ñu ngi lay dellu am nuyu bu baax di la sant di la gërëm ci li weesu ndax kóllëre moom boo ko xasee ba jàppanteeg nit la ci siñ bi daa wax rek daa wax ne kóllëre moom bu jàppee nga jàpp bu bàyyee nga jàpp kon doonte diggante daaw ren gisante wuñu xam naa xat-xat yee la jàpp rek tamay daanaka ne mu fi génn mu fi daanaka ndax liggéeyu suñ bi waaye teewu suñ xale ci bu baax a baax xam nañ sa cofeel ci ñun xam sa jàpp ci ñun xam sa taxawaay ci ñun te nit ñi dafa am baat bu ñuy faral di wax dañuy wax naan ab sëriñ du kontor nguur man nag baat bu ma yàgg naqari la ndax dama naan leen ci ko ni ko nit ñi waxe man ànduma ci ñoom naka jëkk dama ko daa wax dama daa wax ne nguur bu melee na mu war a mel ab sëriñ wóoru ko kontar xeex ko nag moom suñ boom du ko tere ci lislaam sariyan bu dee ci liñ jàng ñun moom lislaam daa tere buur nga kontar ko
waaye baatub ab sëriñ du contre buur loolu mooy ku amul principe daanaka demee ne sëriñ si dañoo amul principe kon ku fi ne ñu ànd ak yow boo fi jógee ñu bàyyi la loolu nag du xalaatiin bu baax kon la ngay jàpp ci nit waroo ko jàpp ngir nguur waroo ko bàyyi ngir nguur la ngay jàpp ci nit ci ay jikko lay war a doon kon nag fàttewuñ bu baax daaw bi nga xamee ne mbënd mi am na Tuubaa taxawaay yi nga xam ne defoon ko yàlla suñu boroom nag mooy def mooy dindi lu ne itam moo xam la tax mu def ko lu ne moo xam la tax mu def ko du danaa nettali rek benn aaya bi ma kii joxee kaamil bi léegi ci ñi ànd ak yow kenn bi ma ko ubbee daa tontu sa mbir yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa ila llaahi turjaul umuur foofu la tolloon daa wax ne suñ borom moo xam li seen kanam xam li seen gannaaw waaye mbir yépp delloo leen ko yàlla delloo gi yàlla it mooy yàllaa xam lu muy def mooy joxe mooy xañe Cheikh Mouhamadou Mountakha maa ngi fàttaliku élection yi fu mu jëweesu rek xam nga nit ñi ku nekk sa candidat bopp man nag yàlla def na man bokkuma ci woon waaye ku ca dem boo waxee ba jeexal mooy la man daal li may ñaan mooy réew mi nekk ci jàmm baat boobu mosu ko jëweesoo kenn kon nag doomu aadama moom bu xamee dogali suñ borom day xam ne loolu agsi ci moom rek day gën luy nurub nattu daa fekk mu soob suñ borom luy nurub nattu daa fekk mu soob suñ borom ndax qul la yusibana illa ma kataba llahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkal mu'minun lépp loo xam ne doomu aadama dal na ko daa fekk mu soob suñ borom ndax nit moolul kenn dara wallahu xalaqakum ma ta'malun kon nag ñu ngi fàttali kóllëre googu bu baax di leen sant bu baax di leen gëm di ñaan ngeen yàgg fee ñëw te yàgg ñu fee fekke te li ngeen jëf ci màggat gi ngeen day ci ngërëmu sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu